bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimmu salihat wa tubarakul harakat wa tud'aful hasanat summa salatu bi akmaliha ma'a salami bi atamihi ala ashrafi wa akmali rusuli sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rekk maa ngi leen di booleet ci juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yéen li ma sosoon ak yéen rekk ci seen xadiisu sabaax sof gi nag tey dafay sosu ci yaa ayuha ji nga xam ne moo ci tegu nekk ci suratu tawba tolloog aayaab 23 yàlla di ci wax tolloog juróom fukkeeli hooteeb yàlla ak benn sama borom ne yaa ayuha alladina amanu innama almushrikuuna najasun fala yaqrabu almasjida alxarama ba'da aamihim hada wa in xiftum aylatan fa sawfa yugnikum allahu min fadlih inshaa inna allaha alimun hakim. tawba aya 28. sama borom ne yéen ñi gëm yàlla fas ko ci seeni xol wax ko ci seen làmmeñ fas yéene jëfee ko ci seeni cër ñu ne ko labayka mu ne li ma leeni xamal de lu gàtt la mooy innamal mushrikuuna najasun mooy bokkaalekatu yàlla yépp nga xam ne diinuwuñ diiney lislaam jëluñ sayyiduna muhammad muy seen kilifa sallallahu alayhi wa sallam sobe lañ sobe ga nag boroom xam-xam yu wuute ci ñi ne sobe gi sobeeg jëmm la ñii ne sobe gi sobeeg maanaa la sobe gi sobeeg maanaa la loolu la ibnu abbas gëm sobe gi sobeeg maanaa la loolu la imaamu malik ni ñu tënku ci ngiram gëm sobe gi sobeeg maanaa la xasan al basri yu loolu la gëm lu bari tamit beneen xaaj ba ci borom xam-xam yi ne sobe gi sobeeg matière la seen jëmm yi ci boppam mooy sobe ba boo riisoog ñoom ci sa bi yére war ngaa dem nga fóoti ko boo riisoog ñoom ci sa jëmm war ngaa dem nga raxas place booba nga riisoog ñoom bala ngaa saña julli loolu ku mel ni imaamu Shaafi'i yu loolu la gëm waaye daal yàlla nee na yéeféer yi sobe lañ baatab najasu nag baat la boo xam ne góor ak jigéen a ca xem mufrad ak jam'u musanna ñoo ca xem
moo tax rajulun najasun, imraatun najasun, imraataani najasun, rajulaani najasun, rijaalun najasun, waaye almuslimaatu najasun ñëpp a ci am. muzakkar ma ak mu annas ma, mufrad ma ak musanna ja ak jamoo ja yëpp najasun la. najasun ji nag moo ëpp balaaxa. yàlla waxut ne yéeféer yi boroomi sobe lañ, fekkoon dafa ne innamal musrikuuna ñu ne mu ne zu najasin boroomi sobe lañ, waaye dafa ne najasun. wax jooju moo ëpp balaaxa téeméeri junne yoon, muy innamal musrikuuna najasun moo ëpp balaaxa innamal musrikuuna zu najasin. kon bu ne najasun rek dafa bëgg a ware ne sobe lañ ci seen jëmm, sobe lañ ci seeni yaram. loolu mu baalaxa la gu jéggi dayoo ci melal leen ci sobe. mu des nag borom xam-xam ya wax naa la nañ xuutee ca, ñu ne ak kay sobe lañ de ci seeni jëmm. ku xett xërëm gàtt xel samp ko di ko jaamu baxi fi yàlla mi bind mbindéef yi, waaye kooka sobe ga. baxi fi afa man yaxluqu kaman laa yaxluqu shay'an nu mën a amee bàyyi fi ki bind ko dem di topp koo xam ne mënta bind dara. la gën a kéemaanu xam na ki ñoom ñu gàtt xel ci ñoom ne yàlla mi sax dañ koo créé, yàlla mi dañ ko fi indi. xam nga ne loola dof mënu koo paase. moo tax yàllaa gi ne ataabuduuna maa tanxituuna wallahu xalaqakum wa maa taamaluuna. seeti ko ca suratu saafaat aya 95 jëm ba aya 96. waaye naka ngeen di jaamu loo xam ne yéen a ko xettal seen bopp. am na ci koo xam ne sax ndeysaan dafa xettoon xërëmam ji, mu dem ba ci yoon mu yore tett ko ci melaw mburu naa ci fëriñ la ko liggéeyee. mu dem ba ci yoon xiif dagg ca di lekk. xam nga dof mënu koo paase ak réer. moo tax yonentu yàlla Musaa ba mu rombee niti Firawna ya ñi sax di jaamu seen xërëm ya, ca la wax ñi ñaan ko ij'al lanaa ilaahan kamaa lahum aalihatun. Musaa ne daal neexut ba neexut mais innakum qawmun tajhaluuna, yéen daal ay nit ñu sànku ngeen. ñu dof ñi sampi xërëm di ko jaamu ngeen naan naa leen wutal xërëm yu ngeen di jaamu comme ñoom. kenn gënul leen a dof. demal nga seeti ko ca suratul Araaf aya 138. yàlla waxaat na ba tey di leen dofloo rek ne aja'ala al alihata ilahan wahidan inna hada la shay'un ujaab. ñu ne yàlla yi naka lañ ko mën a defee benn yàlla, ñun ñi nga xam yàlla yu dul jeex, juróom benn fukki yàlla ak lu teg, suñu soxla yi mënul faju. yàlla junne ak soxlaay boppam lañ ko gàcci, dara faju wut ci. yéen ci seen bopp nag ngeen bëgg ala kulli xaal ñi xam jenn yàlla kon suñ soxla yi nu ñuy fajoo. yàlla ne da ngeen a sànku. wallahi bu ngeen amoon jenn yàlla mii nga xam ne loo ko dénk ci lu baax mu dencal la ko, loo soxla boo ko ñaanee mu may la ko, doy na sëkk, jëru seeti dara. waaye bu ngeen fi dofee di wuti ay yàlla da ngeen mel ni rek kenn nit ku am ñu ko ñaar ñu ko bokkaate te ñëpp ñaaw jikko, wala mu xam ñu ko bokkaate ci ñu bëri di ko xëccoo. xam nga ne man taxem ak kenn koo xam ne kenn ko moom, bu ne ko xëyal mu xëy, bu ne ko wàccal mu wàcci. waaye bu la ay nit bokkaalee ñu bëri bokkaate la bu ñu ne la xëyal nga ne ko damay xëy, ñu ne déere bul xëy, ñu ne taxawal, ñu ne toogal, ñu ne tëddal, ñu ne nelawal, problème am. moo tax yàlla na daraballahu masalan rajulan fihi suraka wa mutasakisuuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyaani masalan alhamdulillahi bal aktharuhum laa ya'lamuuna. kon ñii kenn gënuñ leen a dox. kon yàlla ngóog ak ci mën a jàngaleem wane ni xéeféer yi sobe lañ. sobeewu gi ñii ne ca jëmm ya, ñii ne sobeewu gi ca maanaa rekk la. waxoon naa la li ci imaamu Malik gëm, waxoon naa la Xasan al Basri lam gëm, waxoon naa la tabaarakallaahu imaamu Shaafi'i ak nam ko gisee. waaye jullit mooy ki laab. jullit ndeysaanam lépp ma laab, lépp ma laab.
mu nekk ku mucc ci sobe moo tax gis nga jullit bii laab moo sañ a dugg jàkka waaye xéeféer yi nga xam ne ay sobe lañ amuñ droit di dugg suñ jàkka yi lu dul darooriyatu moo tax yàlla tofal seen falaa yaqrabul masjid al xaraama baada aamihim haza imaam Ali moo jàngoon lii keroog ca Kaaba ga ne gannaaw ren daal bu kenn ci yéen duggati ci Kaaba gi di ko wër bu kenn ci yéen di duggati ci jàkka ji waaye ñu ne masjidul xaraam na muñ ci masjidul xaraam rek waaye mbooleem jàkka yi ak jumaa yi ab xéeféer amul droit di ca dugg lu dul darooriyatu ba nag mooy bu ñu demoon di liggéey jàkka ji xéeféer bi moo dàq liggéey jullit bi su boobaa dana dagan yéeféer bi ñi bàyyi ko mu gañe sànce ba jox ko mu di ko liggéey mais ni mu ko manee bu ko ab jullit manee jullit ba lañ koy jox waaye su fekkee ne moo ko dàq ca rafetal ga garante ga dana am ak loru dana dagan mu dugg ca jàkka ja di ko liggéey ndax ak daruraat tubixul maxduraat kon ñoom sobe lañ waruñoo dugg jàkka di ko tilimal waaye ki gëm yàlla di jullit mooy ki laabal bakkanam bu set wecc moo tax avant muy dugg ci jàkka dafa laabalaat bakkanam ci bàkkaar yi doon saggu mu tàmbalee ko njàpp bu fekkee dafa laajoon sangu janaba mu sangu janaba ba teqali ko sobe sa su laajut sangu janaba cëram yi mu ko fàggoo yëpp mu raxas ko ba bàkkaar ba mujj wadd fekkee bàkkaar la bu mu laaloon ci loxoom mu raxas loxo yi ñetti yoon bàkkaar ba wadd ànd ak ndox ma bu dee lu mu lekkoon ci gémmañam mu galax ndiku sotti ko mu wàcc ànd ak ndox ma bu dee lu mu foonoon ci bakkanam bu fiiroo rek sorox ndiku ndox ma wàcc ànd ak bàkkaar ba wàcc ànd ak ndox ma bu dee lu mu xooloon ci bëtam bu sëlmoo rek loola wàcc ànd ak ndox ma naka noonu mu raxas ay loxoom ba ca conc ya lu mu ca defoon dimbandikoo ko ci loxo ya bàkkaar ba wàcc ànd ak ndox ma mu masaa boppa lu mu tiimoon lu tiimu mu wàcc ànd ak ndox ma mu koro nopp ya lu mu déggoon lu déggut mu wàcc ànd ak ndox ma mu jël tànkam yi lu mu sa doxoon lu doxut ba mu ko raxasee mu wàcc ànd ak ndox ma lii lañ bëgg nga préparé ko bala ngaa dugg ci jàkkaay yàlla yi nga xam ne sa cër yépp set na wecc ci ay bakkaar gannaaw ba mu setee wecc ci sobe nga door a nag jéeguhu jëm ca jàkka ja yonent bi ne ba ngay jéeguhu sallallahu alayhi wa sallam amul benn jéeguhu booy jéeguhu lu dul danañ la ko bindal payoor xiw jàllale bi ko sippal la ci ay ñaawteef yëkkati la say daraja yaag moom ba ngay duggee ca jàkka ja du ko defee nag nga door a dugg nag mel ni ku gën a ji yàlla ci ab saalam mel ni ku gën a ji yàlla ci ab këram tabaarakallaahu gi askane boppam ne adduna bi yëpp samay bagage la waaye ñaari bagage laa ci bagaasoo mooy kitaaballah bi sama téere bi ak masajidallah yi ci des yëpp maa ko moom mais moomalu ma ko sama bopp jël leen foo ma ci soxla ba nga fay wàccee rek ñu bindal la payooru kuy julli feek ba ñuy taxawalee julli ga nga julli xaat toog ñu lay bindal yoolu kuy julli feek ba ngay génnee jàkka ja te jamono ji nga fa nekk li nga fa toog lépp noxi yi nga fa noxi promotion la duñ ko boole ci sa dund gi loolu xam nga ne kenn du yàlla moo tax gane ji yàlla wóor yéen ñi may déglu seen xam-xam màcc ci basket ñii seen xam-xam màcc ci football ba ci sax bëri léeg-léeg nga gis temps bi dem waaye arbitre bi dafay mujj boole ko montor ba ni luy bokkul ci temps bi ñu war a bëri bokkul ci temps bi ñu war a basket bokkuñ ci temps bi ñu war a football kon bu ñu la calculer sa dund bi juróom-ñetti fukki at ala kulli haal loola waxtu yaa ngi ca def ci biir jàkka ja du bokk ci juróom-ñetti fukki at ya bu ñaar lay doon dañuy téye foofa heure bi fekk ba ngay génnee waaye boo ne fi kon nag naa dem far dëgg ca jàkka ja kon dootuma dee ci déedéet di na fekk ba ngay dem ca jàkka ja la fa tax a dem mu nekk taxawal julli yonentu mës ta bëgg a gis kenn ci saxaaba yi muy dugg ci jàkka ci du waxtu wuñ fay war a taxawal julleeg yàlla gi moo tax ba mu gisee aba umama mu daw dugg ci jàkka ji yonentu bi ne ko waaw yow looy ñëw ci jàkka ji ci waxtu wi te du waxtu wi fi daan ñëw mu ne ko ay borom a dàqe ca la ko wax génnal dem liggéey sa ko ay baat ne ko boo ko jàngee yàlla dina la dimbalee ci sa bor yooyu nga mën koo fay mais jàkka gi du làqatu waayu borom bor yi
kon looloo waral mu ne falaa yaqrabul masjid al xaraama baada aamihim hada yàlla nag daane aaya ji wala aayaat yii de lu ama am solo ne xéeféer yii ma jay leen jox leen koom-koom léegi-léegi ñi leen daan dimbale seen koom-koom yi en tant que ay mbokk ngeen ci deret bu dagg leen relation bi su ngeen ragalee ñàkk yàlla leen i xoomal fañ leen féete woon man yàlla maa leen ko ca féete woon ñu nekk seeni mbaam yu ngeen di war buñ fa neexatut danaa leen xuutu man ma nekk fa dafa ma nekk moo gën a xóor ku gëmut yàlla fa mu ne kon wa in xiftum aylatan fa sawfa yuxnikumullahu min fadli insha allah wallahi yàlla xoolal ni muy daane aaya ji mu ne inna allaha alimun hakim man yàlla mii wax leen lii xamaa kon laa li ci sama kanam xam naa ko te ngeen xamu leen ko waaye ku xereña laa du ma teg mbir lu dul fu mu dëkk kon lii ma def wax leen ko nekk leen ci rek genn lor du leen ko jural kon aayaat yaa ngóog di wax loolu tabaarakallaahu ci nekk ak xéeféer yi di jëmmi sobe buy dox ci kaw suuf xéeféer yi mënuñoon na ñàkk a nekk sobe ndax koo xamee ne nii yaa ngi lekk mbaam xuux muy sobe bu la neexee lekk médd bu la neexee naan sàngara mi sobe ak yeneen mënoo ñàkk a nekk sobe loolu wax na ko boole kook sa pas-pas bu bon bi ngay bokkaale yàlla di ko askane yeneen yu kenn xamut dinaan yàlla xam na ay doomi jigéen muy malaaka yi wa yaj'alullaahi al-banaat subhaanahu wa lahum maa yashtahuun wax ju bon jooju kenn mënu koo ñàkk a nekk te nekkuloo sobe moo tax yàlla wax ci hadiisul qudsi yu ne ibnu adama dafa ma saaga yastumuni ibnu adama wa maa yanbaqi lahu an yastumani wa yukadibuni wa maa yanbaqi lahu moom de doom aadama ji saaga na ma man yàlla kon kuñ saagaati muñal doomu aadama ji narloo na ma man yàlla kon kuñ narlooti muñal ñu laaj ko ne ko wa maa satmuhu lan mooy saagaat doomu aadama ci yow yàlla mu ne wax na ne fa qawluhu inna lii waladan wa amma takdibuhu fa qawluhu laysa yuiduni kama badaani narloo gi ma narloo mooy weddi gi weddi ne bu dee yi xam yëpp fënax du ma ko mën a dellooxaat na meloon narloo na ma taman ma wax ko ñaareel bi tamit saaga gi ma saaga mooy askane gi may askane dama am doom yàlla luñ koy wax lépp xam dooma ko seen métti ndax saa yoo saxalee na yàlla xam na doom rek ray nga yàlla kon kuy dee la saa yoo saxalee na yàlla am na doom rek nangu nga ne yàlla ku lottu la doom ñaar rek lañ koy defee kuy dee ak ku lott ñoo soxla doom waaye ku lottu doo dee looy dee doom ndax lu waral yow miy dee bëgg doom dangaa bëgg projet yi nga sémboon soo dee rek sa doom ñëw mën koo mottali sa ngir te du lu daggati ci kaw suuf moo tax nit ñi bëgg njaboot waaw ki moom lépp lu muy defee loola ñaareel bi tamit doom da nga koy bëgg yow mi lot boo mënatul mu mënal la di la jàppale waaw ki man lépp ne inna la ala kulli shay'in qadir lu muy wutee doom ku koy jàppale moo tax mbooleem li ñuy askane yàlla askane na yàlla am na doom moo ko ci gën a métti moo tax mu ne waqaalu taxasa rahmaanu waladan laqad jitum shay'an iddan takaadu samawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqu al ardu wa taxiru al jibaalu hëddan lan mu ne ani daaw li rahmaani waladan ak a métti yàlla kon nañ bàyyi wax ju bon jooju di askane yàlla doom yàlla saa yoo ko askanee doom rek nangu nga ne dafay dee ndax kuy dee moo soxla doom saa yoo askanee yàlla doom nangu nga ne yàlla ku lottu la kuy lottu comme ñun ñàkk solo sa dund ñu limité ko yaa soxla doom mais ku dundam amul limite mais mooy limité dund yi ku kartanam amul limite waaye borom kartan yi muy limité seen kartan lu muy doyee doom tous moo tax kon borom pas-pas yu bon yooyu yàlla ne sobe lañ innamal musrikuuna najasun borom xam-xam yi ne xéeféer yi seen sobe ga ñii ne sobe maanaa la ñii ne sobe gi sobe ak maddiyatu la
ñi jàpp ne seen sobe ga seen jëmm ya moo nekk sobe ci wax jooju tabaarakallaahu ba tax seen jëmm yi buñ la laalee da ngay jàpp ne sobe la laal demal nga raxasi ko bu ñu laalee sa yére bi demal nga fóot ko boo xamut fuñ ko laal demal nga fóot lépp soo xamee fam ne place ba rek nga dem fóot ko ñi gëm loolu Ibnu Abbas loolu la wax dafa ne ayaanuhum najisatun kal kilaabi wal xanaasiri seen jëmm ya dafa nekk di sobe comme xaj yi ak mbaam xuux yi loolu la Ibnu Abbas gëm. Hasan al Basri yu loolu la gëm ba wax na ne man saafaha mushrikan tawadda képp koo xam ne ab mushrik da nga koo jox loxo yow demal nga jàppi loolu la gëm moom mu ne laal nu yëpp xéeféer ku gëmul yàlla nga def ak moom musaafaha dafay toj njàpp demal nga jàppi loolu la maanaam Hasan al Basri yu gëm. Imaamu Malik liñ solo ca moom jëlee ko ca hadi Qaasum ak Naasir mu tukkee ko ci aimatul itra ñoom tamit dañoo tegtaloo ne ñi wax ne xéeféer yi sobe lañ wax nañ dëgg fiñ ko sukkandikoo mooy hadiisu yonantu bi Abi Hurayra ta génnee lu ko waral yonantu dafa amoon benn jullit bu xamee sobe yore janaba sangoo gut ba mu ñëwee nag mu siba nuyu yonantu bi ci loxoom jàpp ne yaramam yëpp sobe la yonantu bi ne ko waaw yow lu tere nga nuyu ma mu ne ko man de damaa amee sobe ndax te sangoo guma moo tax mënuma laa nuyu yonantu bi ne ko subhanallah innal muslima la yanjusu waaye tudd naa sell ak yàlla ab jullit du sobeewu kon nag jullit bu duhul sobeewu te jëmmam ja waaye kon kay safaan ab jullit mooy xéeféer kon sobe la demal nga seeti ko Buxaari yu moo ko indi ci buntab sangum janaba yaa ngi koy fekk ca buntab 23 jëm ba 24 ci ngay fekk maanaam hadis boobu kon ñooñu la tegtaw ne jëmmi xéeféer sobe la boo jonjanteeg moom sa njàpp li yàqu na loolu lañ gëm ñoom de Hasan al Basri loolu mooy ngiram bu la joxee loxo sa njàpp li yàqu na bu laalee sa yëre yi demal nga fóot place booba bu laalee sa jëmm gi demal nga raxasi foofa loolu lañ gëm ñenn ñene déedéet sobeeku gi sobeeku matière la sobeeku matière gaa tax dañuy digal boo xamee ne ni ahlu kitaab laal na sa ndab wala mu lekk ca bala nga caa sañ a lekk demal nga raxasi ko yonentu bi digle na ndax yonentu bi digle na amara bi xasli aaniyati ahlil kitaab wal akli fiha in lam yujad gayruha comme nim ñëwee wa fi saxiixayni min xadiisi abi Sa'labata wa qad bayyana abu daawuda illatahu huwa qawluhu innahum yakuluuna laxma alxinsiri wa yashribuuna alxamra wa yakuluuna su ko defee loolu la gëm ñu ne xéeféer yi dañoo sobeewu matière ba tax na ñoom boo jëndoon ndabal ahlu kitaab ab yahut ak nasaraan bala nga saña def lekk ca ndab la wala nga cay def ndox di ko sangoo mbaa nga koy jàppee demal nga raxasi ndab la moo tax fëgg jaay yi tubaab yi di sol di ko jëlee France yi Angleterre yi Amérique yow jullit bi bul ko jënd rek sol ko demal nga fóot ko fóotam laabal ko door koo saña sol rawatina seen tuba yooya ndax xóorut ba xam sobe saaga ca xutal ndox moo xam ne xet ga caf nga ga couleur ba dara soppeeku wut ca nga jël yére yi fëgg jaay yooyu yëpp bu ca xajee ndoor nga naq ko ca fete leen tuuri ndox mooma door a indi ma neen ndox nag door koo fóotu saabu su fekkee da ngaa def ñulug ba xaju ca gannaaw bi nga setee tuural loola lexendihaat paan ba indihaat ndox mu bees door a ñulugaat door caa sóor yeneen yére ya ca des noonu la ñuy fóotee yére yu am sobe waaye bu fekkee da ngaa dugal génnee ba pare dugalaat ya njëkk a génn rek moo laab ya ca teguwaat yëpp ndox muy nga dugal leen sobel na leen kon yéen fóotkat yi da leen bàyyi xel ni boon yi di fóotee seen yére yi ngeen di ko xam ndax man caa julli boo jëlee boon balaa nga ko fóotloo woon ko ndax mën na xam ni ñuy fóotee te mooy génneen indi ndox mu sell yére yëpp nga dugal ko ca door fete leen nëq leen bañ pare di fete par benn ba yëpp nga wañ tuuri ndox mooma door a indi beneen ndox ndem yére jeex na su yére jeexut tamit nga indiwaat beneen ndox nag door ca dugalaat yeneen yére ya desoon
buñ paree ba yëpp tooy nag nga xam ne fóot nga leen ci fete door a nag andi maneen ndox moo xam ne ci ngay door a sañ a def saabu ak kotol beeg omo beeg door koo fóot moo xam ne setal la fóot bu njëkk moom mooy fóot ak laabal te diine lislaam dafay hittewoo laab di hittewoo set ku nekkul ci diine lislaam nag sa yoon ci laab mais yow sa hittewoo mooy set rek ndax set dañ sax ndax ponkal mu dem wanag amul ndox mu wane gannaawam boo demee ci Europe ak réew yu bari boo fa demee seen toilette yi amul ndox ay morso rek la fa fekk yu ñuy jëfandikoo kon kooka waxuma la set defagul ko sax waxuma la bay laab moo tax kon diine ji diine set la waaye diine ji diine laab la kon jullit ñi rek ñoo xam set ak laab ñeneen ñu dul ñoom bu ñu xamee set sax xamuñ laab léeg-léeg ñu far ñàkk ñaar yëpp xamuñ laab xamuñ set looloo gën a bëri moo tax léeg-léeg koo ci bëgg a dend ak koo ci dend ak rek xet ga bëgg laa rey moo tax lislaam dara du moom dara niroowut ak moom kon ñu jàpp ne xéeféer yi dañoo sobewu matière comme yére yi comme lekk gi ñu lekk mbaam xuux di naan sàngara ak yeneen ba tax na lépp luñ doon jëfandikoo bu rëccee ki ñoom ñëw ci yow na nga ko laabal bala nga koo sañ a jëfandikoo su ko defee nag jumhuru salaf ak xalaf loolu lañ wax ahlul masahib loolu lañ wax ne xéeféer jëmmu ja nekkul sobeek yaram wa ba boo riisoog moom dem di jàppiwaat ni ko Hasan al-Basri yi waxee bu la joxee loxo ngay dem di jàppiwaat bu laalee sa yére ngeen joññante ngay dem di kii déedéet sobeeku ga mooy li nga xam ne dafa nekk sobe te mu taqoo ci ñoom ci seen jëmm ya loola lañ ci namm ci innamal musrikuuna najasun ak seen pas-pas bu bon biñ fas ak yu mel noonu su ko defee nag ñi jàpp ne seen jëmm ya laab na ñi ngi tegtaloo xaddiisu tabaarakallaahu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko tawaddaa moom yonantu bi dafa jàpp moom yonantu bi ci benn ndab tawaddaa min masadati mushrikatin wa akala min taamil yahud wa rabata sumaamata bnu asal wa huwa mushrikun bi saariyatin min sawaaril masjidi ñu jàpp ne yéeféer yi seen jëmm ya duhut sobe yonentu bi ci boppam jàpp na ci ndabal yahud jàpp na ci ndabal jigéen goo xam ne bokkaale katam yàlla la lekk na ñamu yahud yi ba alquran ne wa taamu lasina utul kitaab xilun lakum wa taamukum xilun lahum waaye sumaamatu mii nekkoon ab mushrik yonentu bi xeewoon na ko benn keno ci biir jàkkaam ja kon su fekkoon na jëmmu jaay sobe loolu du xam bi ci tegu tamit yonentu bi leexle na maanaam lekk na jàllar bi ko ak yaay sahabaam mu lexal leen ab délégation yoo xam ne ay kuffaar lañ te bam koy def digluwutoon nañ raxas yooyu la ndab yañ lekkee defal na leen ndab gane leen ñi lekk ñoom kuffaar ya ak musrikuna yi bañ paree jullit ñi lekkaat ca ndab ya tawxut dañ ko raxasaat ba tey tamit jaabir mooy wax ne ànd nañu yonantu bi xare ñu jëlee ca xare ba ay ndab yoo xam ne musrikuna yi ñoo ko moom ñi di ko jariñoo te digalut ji ne nañ ko raxas ak yeneen yi ci aju kon kenn ku ci nekk daal ñi ci borom xam-xam yooyu indi nga say argument yu leer naññi ci sobeeku ga ndax maanaa la wala sobeeku ga ndax maddiyu la matière la kenn ku ci nekk indi nga ca say maanaa yu leer naññi yow mi may déglu nag loo ca roy rek jub ndax man qallada aliman laqiya llaha saliman borom xam-xam yi werante ndax jàkkay masjidul haram dong lañ leen tere waaye yeneen jàkka yi ci des mën nañ caa dugg loolu borom xam-xam yi dañ cee wuutee taawu moom lim gëm dafa ne dañ leen tere masjidul haram ni nañ leen tere jàkka yëpp ndax jàkka yëpp masjidul haram moo leen jox kot seen leer ya tamit masjidul haram moo leen ko tëbbu te liy cosaan la mooy yonentu yàlla Ibrahima bi mu tabaxee kaaba gi ba pare garaawaay ba fa des dafa laajoon yàlla fu ma koy tuuri sama borom ne ko dajale ko tawan ko gannaaw tuurloohuma la dara ba mu wanee gannaaw yàlla hebal malaaka ya ñu xenu ko tasaare ko ci àdduna bi
garaawaay booba fu xeer wu mag daloon balaa àdduna bee tukki rek dañ fa tabaxal yàlla jumaa fu xeer wu ndaw daloon balaa àdduna bee tukki dañ fa tabaxal yàlla jàkka loolu mooy secret jàkka yi ak jumaa yi ñiy santaane seen mihraab yi ñiy dàkk kaabatal musharrafa mi nga xam ne moo leen jox kon nag mbir yaa ngoog jàkka yëpp lañ leen tere ba lañ caa sañ a dugg rek daruriyatu moo koy waral ndax ad daruraat tubixul mahzuraat waaye bu dul ngànta du dagan ñi fay dugg waaye masjidul haram nag ak masjidul nabawi dañ caa raw ñoom boo demee Makka dafa bokk ci seen luwaay yi xéeféer du dugg ca xurum ja du dugg Makka du dugg almadinatul munawwara loolu lañ gëm ñoom al xurum laa yusli kaafir an yadxuluhu bi xaalin li daahiril aaya loolu waral imaamu Shafii imaam Ahmad Malik loolu lañ gëm falaw jaa rasul min daaril kufri wal imaanu fil harami laa ya'zanu lahu fi duqulihi bal yaxruju ilayhi bi nafsihi mu ne moo tax ku gëmul yàlla bu yónni woon tey ab délégation bu gëmul yàlla ñi ñëw war a soxla suñ kilifay jullit ñi mu fekk leen ca xurum ba kilifa ga mooy génn dem fekk leen ca biti xurum ba ñuy waxtaan la ñuy waxtaan waaye sariya du may ñoom ñi dugg ca xurum ba di fa dugg moo tax tey boo demee Màkka ba léegi loi boobu sax moo fay dox maa xamul nag seen buur bu bees bi moom tabaarkalla moom daal mu ngoog rek la yàlla xam doy na gis nga changement yu bëri ya fa xew te mu bëri lool yal na yàlla dimbale lislaam te dimbale ñooñu lislaam yonent bi bëgg-bëggam moo doon hijaas gi yëpp muy tefesu Bahrayn ba Saam xéeféer yi génn ko ba jeexal ko takk bu fa kenn dugg dafa daan wax ne la uxrijanna al yahuda wan nasaara min jasirati al arab xatta la adau illa musliman yonent bi dafa daan wax ne dama bëgg a génnee yahud yi ak nasaraan yi ci dunu arab bi yépp muy jasiratul arab muy makkaak madinaak omanak la ko wër yooyu yëpp bu fi kenn nekkati ku dul jullit moo tax boo demee ci riwaayatu muslim dafa dénkaane ne axrijul musrikina min jasiratul arab yonent wax ne génnee leen musrikina yëpp ci dunu arab yi buñ fi xam benn place waaye tey tabaarakallaahu waxuma la dunu arab yi waaye Makka sax ña nga fa maanaam ci ay Taayifa ak Riyaad ak yeneen dëkk yu mel ni ñoom moom daal mu ngoog daal yàlla nañu yàlla dimbale rek mu ngoog moo tax yonent dafa daan wax ci woo demee ci xaddis mu waxta moo ko indi dafa ne ñaari diine yi waruñoo dajee ci jasiratul arab diine yi nasaraan yeeg yahuud yi ak diine l'islam manta ne ñii dajee ci benn place laa yastamiu diinaani fii jasiratin loolu yonent bi daan wax xaddis bi mu waxta imaamu Malik moo ko indi yonent bi waxaan na tamit ne inna shaytaana qad aysa an yubadahu almuslimuuna fi jasiratil arab walakin fi tahrishi baynahum imam Muslim moo indi hadis boobu mu ne saytaane de li muy am doole naagu nañu jaamu ko topp ko way gëm ñi topp ko ci dunu arab yi déedéet loolu moom saytaane xam na ne mbanta nekkati kon nag lislaam a ngoog ak li ci xaju ci innamal mushrikuuna najasun mu dugalaale jàkka yëpp lu dul daruriyatu taxaw waxoon naa la jàkka yi benn jàkka rek moo leen jox kot muy masjidul haram moo tax kon luñ bañ foofa rek dañ koy continuer di ko bañ ci mbooleem jàkka yi yàlla nag ne bëgg li nekk ci loxol xéeféer yi bu mu tax ngeen hubbil leen seen buntu wa in xiftum aylatan fa sawfa yuxnikumullahu min fadli inshaa wallaay su ngeen ragalee ñàkk ba tax ngeen bañ a dagg relation bi waay man yàlla naa leen xoomalal su ma neexee nag laa koy def su ma neexul nag ma bàyyi leen ci ngeen ñàkk bay bëgg a dee yéen daal ragal leen ma tabamaak seen bopp rek tax wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan
wa yarsuquhu min haythu laa yaxtasibu wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa xasbuhu inna allaha baaliqu amrihi qad jaala allahu li kulli shay'in qadaran. kon mbir yaa ngoog nañ ci bàyyi xel, nañ gëm yàlla, ragal yàlla, doyloo yàlla, dimbandikoo yàlla, te yëg ne xaritoog xéeféer yi manta maye dara, daw ci seen gannaaw manta maye dara. su ko defee yàlla mooy hubbi bunti yërmande yi, kum ko tëgal ku ko mën a tijji amatu fi, kum ko tijjil ku ko mën a tëj amu fi. maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu min baadihi wa huwa al azizul hakim. seeti ko ca Faatiri aya 2. yàlla tamit ne li ngeen di fàggu di ko bay jàpp ne moo leen ni may déeréet. afaraytum ma taxrusuna antum tasrauna am nahnu saariuna law nashaa'u la ja'alnaa xutaaman wallahi fasaltum tafakkahuna. lii ngeen jàpp seen tool yi su ma neexoon ma def ko muy mbuubit du sonn dara, ngeen bay ba sonn taw am taxul ngeen xam gàncax. kon nag nekkut ne yéenay bay waaye man yàlla maay bay. yéen daal man ngeen a fàggu jëmbat gàncax, su ma taw xotti suuf si dugal ca, waaye su ma tawab saxal, tawam màggal, tawam ñoral ak naajam wa du ngeen ci jëriñoo dara. kon bu leen dimbandikoo ti keneen di ma fi bàyyi, na ngeen dimbandikoo man yàlla mii. te tamit masjidul haram bii ma ne leen buñ ca dugg, ñoom ñi ngi leen koy tere, bis dana jot yéen da ngeen fa dugg moom ko. la tadxulana al masjidal harama insha allahu aminina. kon nag loolu baxi leen ci xel, kenn du yàlla, nañ ko gëm te doyloo ko, nañ ko gëm dimbandikoo ko, xam ne fam ñu mën a féetee xamul kenn ku ñu fa mën a féetee ku dul moom. kon nag def na rek ay lataifu tafsir. la latifatul ula ba mooy yàlla dafa joyal musrikuuna yi ne sobe lañ, mu solo ko ci tëgginu masdar najasa la wax. loolu nag mu baalaxa la, innamal musrikuuna najasun. najas jooju masdar la, waaye loolu da ko indi def ko muy mu baalaxa, namm ci ñu ne ñoom daal saaru ayna najaasati, mujj nañ sax di jëmmi sobe carrément. fekk la fa njëkkoon nekk cosaan la mooy innamal musrikuuna kan najasi, mais tasbih bi moom gis nga ko, waaye yàlla xasaf adaatu tasbih bi, jàllar bi ko tamit xasaf wajhu sabahi bi, mu mujj nekk tasbihan baliixan. kaytu tasbih yëpp bi ci ëpp doole muy tasbihul baliix, moom la yàlla def nga xam ne dafa xasaf adaatu ba muy adaatu tasbih bi, yàlla bi ko xasaf tamit wajhu sabahi gi, au lieu que nekkut fa ne innamal musrikuuna kan najasi nangam, waaye dafa ne innamal musrikuuna najasun. mi ngi mel ni boo ne woon saydun asadun moo ëpp doole téeméer ju ne nga ne saydun ka asadin. kon kenn du yàlla ci balaaka. téere bi téereeb lépp la, buy wax ci balaaka da ngay foone moom rek la xam. bu waxee ci naxu da ngay foone moom rek la xam. bu waxee tabaarakallaahu ci fiq nga foone moom rek la xam. bu waxee ci wàllu géographie nga foone moom rek la maîtriser. bu waxee ci science noonu, bu waxee ci médecine noonu. moo tax téere boo waxati dañuy mufatal xam-xam ba ne kii téere la boo xam ne dafay wax ci ilmu tibbi, bii dafay wax ci ilmul fiqhi, bii dafay wax ci ilmu tafsir, bii dafay wax ci ilmu balaaga, bii dafay wax ci ilmu naxu. waaye boo ñëwee ci alquran dootoo waxati ilmu ulum ngay wax. moom dafa dajale xam-xam yu bëri. waaye téere bu waaye mën a taxaw téye ko buñ la laajee mën nga ko préciser ne téere fiq la, téereem naxu la, téereem balaaga la, téereem nangam la. kon loola rek a ca ne, waaye boo xasee téye alquran mënoo wax ne téereem laxu la, mënoo wax ne téereem naxu la, mënoo wax ne téereem balaaga la, mënoo wax téereem mantiq la, mënoo wax téereem usul la, mënoo wax ne téereem médecine la. moom daal téereem lépp la. kon kenn du alquran kooku ñi bàyyi ci xel. yàlla tamit gis nga tere dugg ca jàkka ja mu far waxuma dugg waaye mun a jege falaa taqrabu waxut falaa yadxulu de,
xam nga ne loo jegewut doo ca dugg. gis nga yàlla ñaareel lu ko ñor bu koy tere fay wax ne bu leen ko jege loo jegewut noo koy mën a defee di nga lekk xale li jirim yi ba mu ko ñoree ci tere ga dafa ne bëgguma ko def moo tax wala taqrabu maalal yatiimi gis nga njaalo ba ko tere gi ñoree dafa ne wala taqrabu zina kon nag kenn du yàlla ci waxin yooya lay indi moo tax tamit mu ne falaa yaqrabu masjidal xaraam yi kon gis nga ko looloo waral waaye waxut falaa yadxulu bu ci tegu tamit mooy lim ko daanee moo lay daane inna allaha alimun hakimun ma ngay junji moom yàlla ne ku xoomal la maanaam wane tamit ne koom-koom ak ñàkk ci loxoom la ne moo koy jox ku ko neex moo koy xeñ tamit ku ko neex dem xaritoog borom am taxuta am dara waaye tamit ñàkk xaritoog borom am terewuta am dara yàlla moo yore wërsëg yi moo koy xëpp ku ko neex nañ gëm yàlla wakiilu ci moom comme melentaan yi moo lay fekk nga jël sa tool bi ruuj ko jël sa jiwu bi xotti suuf sa def ko ca mu taw nga bayaat mu ñor nga góob def comme sàq mu fekk la yow borom kër gi nga toog mu jàll bi ko matt la ba pare dem lekk sa sàq mi wane ne way yàllaa ma ko wërsëgal soxna sa dem togg cere ja ba foo ne moo ca ne fa muy togg di mooñ melentaan bi matt ko jàllal bi ko lekk ca cereem ca loo ca man moo tax kon neexal nit ki terewuta am li nga maanaam taxuta am lu dul sa wërsëg ci moom naqaral ko terewuta jot li sa wërsëg ci moom yàlla mooy santaane kum sant mu war laa jox kooku du sañ a lànkati yàlla du santaane lu ñuy lànk yàlla mooy xeñe kum xeñ ni kii bëgg maa ko wax bu mu la jox mënoo fexe ba mu jox la kon nekk fii di tàppu milliardaires yi di leen neexal nekk seen gannaaw buñ tisoo lee nga ne yaa xamu ko laa nangul leen loo nangulul sa baay di daw ci seen gannaaw toroxtaane dong nga cay jëlee te du tax maanaam li nga bëgg nga am ko kon nag yàlla na yàlla defal ñu tawfiq yàlla xiir ñu ci boppam def ñu dëgg-dëgg jullit may ñu mujj gu rafet yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def kon boo ma toppee suba ci kartanal yàlla ci waxtu wi ma ñëw ak yow rek continuer sof ak yow li ma sosoon ak yow insha allahu ëllëg ci waxtu wi yàlla nañ si yàlla yóbbu ànd ak kartan ànd ak sañ-sañ ci yaay wali sa amoon innaka min al ahbaari wa ruhbaan li yaakulna amwaal naasi bil baatili wa yasudduuna an sabilillahi walladina yaknizuna zahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah fa bashirhum bi azabin alim loolu nag suba ci waxtu wi mooy nekk suñu bopp dars laal yooyu bu ñu ca wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.